Salam alaikum dalen na jàmm si dëkk Dakar c'est suñu jàngat bu persi de plus en plus phénomène statut moto yi moo ngi jël ampleur si dëkk bi la dernière date moo ngi xew fële sa fan op waaye li ngeen di gis animal il est en pleine œuvre pour statut moto bi te c'est pas la première fois mu ñu fini di sàcc si jamono yi weesu ñëwoon na fi di statut moto ba caméra yi filmé ko bi c'est la deuxième fois en quelques mois lu ñëw fi malgré moyens yi yëpp yu mettre en place de jëm ko contrecarrer waa ji chaque fois day ñëw di sàcc nañu dem seetaan vidéo bi mais balaa loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partager ko sur ce nañ tam daa puus xamoon ne dafa puus mu daa jiwu ko caatat comme ni nga ko gisee animals waa ji xam na bu baax lu muy def mais malheureusement pour moom caméra de surveillance filmé nañ ko différentes images yi nii dinañ ñu woon a permettre ñu mën koo identifier mbir mi nag mooy mii ñu ngi leen laaj seen xalaat à travers le commentaire bu leen fàttee abonné wu ngeen partager vidéo bi sur ce nañu waxatee ba pérén sur Dakar.